واعلم بأن الفاتحة مستملة على سائر الحروف ما عدا 7 أحرف منقولة، وهي الجيم والخاء والزاي والثاء والظاء والفاء والشين، وإنما منع من إتيانها فيها لأنهم نزلوا بالوعيد وهو الشر. ومعنى الجيم مأخوذ من التجثي وهو السقوط على الركبتين في النار، لقوله تعالى: ونذر الظالمين فيها جثيا، أي ساقطين على ركبهم في النار. وضابط الفاتحة ومعانيها لا يسقط على ركبتيه في النار. ومعنى القاء مأخوذ من القيبة، لقوله تعالى: وقد خاب من دساها، خابت وخسرت نفس أفضاها الله. وضابط الفاتحة ومعانيها لا تصيبها خيبة في الآخرة. maanaam mi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xamal ne faatiha boole na araf yépp ba mu des juróom-ñaari araf te ñoo di jiim, xaau, zëy, zo, tha, fa, shin, fa. li tax ñëwuñu ci moo di dañoo wàcci ci mbugal aku ay. maanaam jiim dañu ko jàppe ci bóof ci ñaari bëti woom ca sawara, ndax li sunu borom wax ne wa nadaru zaalimiina fiiha jusiya, te ku takk faatiha ak maanaam du bóof ca sawara ci ay bëti wóomam. maanaam xaa dañu ko jàppe ci ak sooy, ndax li sunu borom wax ne waxad xaaba man dasaaha, te ku takk faatiha ak maanaam du sooy ëllëg. wallahu aalam. wa maana zaayi maaxuuzun min zalzalati alxalbi, li qawlihi taala: wa zulzilu zilzaalan shadiida, ay taxarraku taxriikan shadiidan. wa daabitu alfaatihati wa maaniiha laa tusiibuhu zalzalatu alxalbi fi laaxira. wa maana saa'i maaxuuzun min assubuuri wa huwa alwaylu, li anna ahla annaari idaa caayanu alcadaaba rafacuu aswaatahum bilwayli yunaadawna yaa waylaahum, li qawlihi taala: laa tadcu alyawma thubuuran waaxidan wadcuu thubuuran kasiira. wa daabitu alfaatixati wa macaaniha laa yusiibuha thubuurun fi laaxirati. wa macna zaa'i maaxuuzun min azulmi, li qawlihi taala: walaa tazidi zaalimiina illaa tabaara, ay halaakan. wa daabitu alfaatixati wa macaaniha laa yusiibuhu halaakun fi laaxirati. maanaam it sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na zaay gi dañu koo jàppe ci yëngu xol ak rëg-rëgeem, ngir lu sunu boroom wax ne wa zulzilu zilzaalan shadiida, te ku takk faatiha ak maanaam du am rëngi-rëngi xol bu ëllëgee. maanaam saay gi dañu koo jàppe ci tuskare, ndax ñooñ sawara bu ñu gisee mbugal ma dañuy yuuxu naan ay tuskare nanu. moo di lii sunu boroom di wax naan: laa tad'u al-yawma thubuuran waaxidan wad'u thubuuran kasiira. te ku takk faatiha ak maanaam du am mbugal wala tuskare bu ëllëgee. maanaam zaa gi dañu ko jàpp ci ak tooñ, ngir li sunu boroom di wax ne: wala tazidi zaalimiina illaa tabaara, te kuy tooñ day alku. te ku takk faatiha ak maanaam du alku bu ëllëgee. wallahu alam. wa maana alfaa'i maaxuudun min alxawdi fi lxusraani, li qawlihi taala: wal asri inna al-insaana la fi xusr, ay inna alkaafira la fi xusraanin aziim. wa daabitu alfaatixati wa macaaniha laa yusiibuhu xusraanun fi laaxira. wa maana ashiin maaxuuzun min sharari nnaari, li qawlihi taala: tarmi bi shararin kalqasri. wa daabitu alfaatixati wa macaaniha laa yusiibuhu shararun fi laaxira. maanaam faagi dañu ko jàppe ci xuus ci ak perte, ngir li sunu boroom wax ne: wal asri inna al insaana la fi xusrin, ab yéeféer mi ngi ci ak perte gu mag. te ku takk faate ak maanaam du amuk perte bu ëllëgee. maanaam siin gi dañu ko jàppe ci ferñeenti sawara, ngir li sunu boroom wax ne: tarmi bi saradin kal qasri. te ku takk faate ak maanaam du gis ferñeenti bu ëllëgee. wallahu alam. faidatun wa zukira anna al imaam alshaaficiya radiyallahu taala anhu ri'a fi lmanaami fa qiila lahu maa facala allahu bika fa qaala gafara li fa qiila lahu bimaza
قال ب5 كلمات كنت أصلي بهن على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فقيل له وما هن قال كنت أقول اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه وصل على محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه وصل على محمد كما تحب أن يصلى عليه وصل على محمد كما تنبغي الصلاة عليه. maanaa mi sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na al imaamu shaafiiyu radiyallahu taala anhu am na ku ko gis ci ay nelaw ne ko nu sunu borom def ak yow mu ne ko jéggal na ma mu ne ko ci lan mu ne ko ci juróomi baat yu ma daan jullee ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak mu ne ko yan la mu ne ko dama daan wax allahumma salli ala muhammadin bi adadi man salla alayhi ila axirihi wallahu alam. wa fil xabari man kaana ala wirdin min salaatin aw sawmin fa manaahu minhu maradun aw haramun aw safarun kaana lahu al ajru taamman axrajahu tabaraaniyu fi lkabiri min xadiisi abi zarrin walxaakimu wa saxahahu xibbaan. maanaa mi sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na ku baaxoo saxal dara ci ak julli wala woor bu tawatee wala mu màggat wala muy tukki ba mënu ko wala defu ko dutee ñu bindal ko tiyaaba ja ba mu mat sëkk. at-Tabaraani yu moo ko génne ci alkabir ci xadiisub abi zar radiyallahu taala anhu naka noonu alxaakim ibnu xibbaan yitam wéral na ko wallahu alam. faidatun xawluhu taala wala tamuddanna aynayka ila ma mattacna bihi azwaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqaa waamur ahlaka bissalaati wastabir calayha laa nas'aluka rizqan naxnu narzuquka wal caaqibatu littaqwa. qaala alxakiimu xaasiyatu haadihi al-aaya anna man katabaha wa allaqaha alayhi in kaana caadiban tazawwaja wa in kaana kasiira nisyaani fa innahu laa yansaa wa in kaana mariidan bari'a wa in kaana faqiiran istagnaa. maanaa mi sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na alxakiimu nee na aaya bi wala tamuddanna ilaa axirihi jagleem moo di ku ko bind takku ko dana am soxna bu ko amul bu dee fàtte dootul fàtte bu tawate dana wér bu ñàkkee dana womale wallahu alam. faidatu xijaabi maaris wa huwa an taqula bismillahi arrahmani irrahim 100 marra wa subhanallahi bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fi l-ardi wala fi s-samaa'i wa huwa as-sami'u al-alim 100 marra wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim 100 marra wal fatiha 7 marrat wa inna anzalnahu 21 allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi 100 marra wal baqiyati s-salihat 4 marrat. maanaa mi sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na kaaraangeel maaris moo di nga wax bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon ak subhaanallahi bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l-ardi wala fi s-samaa'i wa huwa as-samii'u al-aliim téeméer yoon wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-aziim téeméer yoon faatiha juróom-ñaar yoon inna anzalnaahu ñaar fukki yoon ak benn allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi téeméer yoon subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim ñeenti yoon wallahu alam. faidatu xijaabi alxamli ida balaga alxamlu 3 ashhurin faqra ala batni ummihi abdallahi bna umar abdallahi bna mas'ud abdallahi bna zubayr abdallahi bna salaam abdallahi bna zayd abdallahi bni ummi maktum radiyallahu anhum ajmain yakun zalika alwaladu zakaran wa yakun aaliman wala tamassahu nnaaru bi iznillahi taala. maanaa mi sëriñ bi xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na kaaraangel ab ëmb bu amee 3 weer dangay jàng ci biirum ndeyam tur yi abdullahi ibni omar ila axirihi kon doom ja dana doon góor dana am xam-xam te sawara du ko laal wallahu alam. wa fi jawaabi cheikhina alkabiri siidi yabni almuxtaari ma lafduhu wa mimma yustacmalu lil islaahi alxamli ida balaga shahrayni aw aqalla bi yasirin aw aksara bi yasirin qawluhu taala wallati axsanat farjaha
فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين إن هذه أمة